yaa layta shabaaba yaudu yowman gis nga na ko Maodo waxe inna shabaaba wal faraaga wal jida mafsadatun lil mar'i aya mafsada waaw Saïd ibnu Masada moo ko woyoon Maodo cité ko waaw dañu ni soo ma nee ndaw laa ma ne la bul am jot bul am jot mukk mooy sa gàllaaj ndax ñett bu ñu àndee alak borom soo dee ndaw am jot junni nekk ci sa poos nga al ko amul warante ba tax soo dee ndaw danga wattu am jot baaxul ci ndaw am jot baaxul ci ndaw moo wax na ko ba tey am jot baaxul ci ndaw ndaw dafa ñàkk jot tawakkal waaw mu mel ni kon nag waxtaan nañu ci ak kilifa ji nu am te mooy ñii toog ci sama wet ñoo ci suñu kilifa jamono dafa tolloog ñoom lu ñu def ci yitte rek ñu xeeb waaw lu ñu def ci yitte rek ñu xeeb te yéen la ñoom waaw yéen la ñu am ku fi nekk yàlla dogal réew mi yitteel la ngay liggéey pour réew mi tabarkalla lu nu ci waxtaan ak yow daanu ko wattu daanu seet fu nu koy jaar daanu ci woo walla ci sunu wàllu sëriñ moo ko noonu rek la mel waaw bu ko defee leneen lu nit wax nag dafa mel na rek du tegu fen lu teguwul fen nag jarul na xarlu waaw lu teguwul fen jarul na xarlu Sëriñ Babacar moo ma daan wax doom bàyyi luñ la wax nga ni amul solo ma ne ko bu lépp amee solo nit ki dee ah doom bàyyi lu ñu wax nga ni amul solo ma ne ko bu lépp amee solo nit ki dee waaw ba tax na kon nag maa ngi ci ànd ak ñoom li ma desee kës ñëw ci xel ma di leen ko jox ñu booleeg seen bos sax moo ma gën a doy ci sama bos tabarkalla ñi fi ne di kilifay diine nekk nii teew fi mooy imam Maodo Sylla ak Sëriñ Ndakaaru imam Maodo Sylla tabarkalla yàlla moo ma booleeg moom tabarkalla allah jëmal Lamin Jéen defe naa marsiya bi ma defoon ci moom si sa jinga mi lay ko bind mu metti ma lool wallaay ndeysaan agadawta rahmal alamina dafina wallaay wa gadal aminu ala daraka amina wallaay ndeysaan
غدوت رغم العالمين دفينا وغدا الأمين على ذراك أمينا benn nuuniye la bu ma defoon ci moom ngir wëllëreem ak Sëriñ Babacar Si demam dafa metti woon waa kër gi bu mu ëpp waaye léppam nag mu jox ko Maodo ci boppam tabarkalla tabarkalla yal na yàlla yàggal yiw yàlla taxawu leen taxawu sunu militaire yi le sunu gendarme yi le suñu force d'intervention yi le yal na yàlla taxawu leen te jox leen doole te defal leen ndam rek moo am solo ci daraja yonent bi ak daraja ñi nu am te ñu nekk fii tabarkalla mu mel na li ma doon wax ci yiw luñ ci mën rek nan ko def ndax yiwa di dara jaru ko yonent bi sama kilifa yiwa dina alquran ay sama téere yiwa dina yàllaay sama borom yiwa dina jaaduwul waaw kooku jaaduwul ba tax na kon nag yàlla na yàlla dimbale leen nuy def yiw abadan ndax yiwee baax na de waaw yiwee lu ko gën amul waaw nit ku yiw alal la nit ku yiw alal la nit ku yiw ci wax yiw ci jëf yiw ci dox yiw ci lépp waaw kenn ku ne yaa koy defal sa bopp kenn ku ne yaa koy defal sa bopp tabarkalla